xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Khalifa rappeur di aku personnalité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ ko tegee loxo ba daal di koy auditionné jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci Mame Boye Diao ak Moustapha Sow daal dinay am lu bees lu yees lu daal di xew ci mbir moomee lu bees lu daal di xew ci mbir moomee moom mooy que ne kii di Khalifa rappeur ginnaaw ba ko procureur de la république di daan auditionné jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon daal di koy jëmale ci Mame Boye Diao ak Moustapha Sow kookee dafa xamaloon procureur de la république que ne dafa daal di juum que ne kàddoom yooyee mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci Mame Boye Diao ak Moustapha Diop kàddu yooyee dara du ci daal di dëgg dañ ko daal di réeral ci xibaar yi nga xam ne moom la daal di jot waaye tamit diggoon na procureur de la république que ne bis buñ ko bàyyee dina daal di supprimer vidéo si yi nga xam ne la daal di jëlee kàddu yu ñaaw yooyee daal di koy teg ci ndoddu Mame Boye Diao ak kiñ dippee Moustapha Sow li ni mel nag moom moo daal di sabab kii di Mame Boye Diao mi nga xam ne moom moo porté woon plainte kii di Khalifa rappeur dem daal di retirer plainte bi nga xam ne moom la jëloon daal di koy teg ci ndoddu kii di Khalifa rappeur waaye nag li ni mel teewul kookee di Khalifa rappeur démb ñu daal di koy jël daal di koy placer en garde à vue ba actuellement kookee di Khalifa rappeur moo ngi ci kaso bi ñu daal di denc ci réew mi di Sénégal. donc ci coowal Khalifa rappeur bi lu Mame Boye Diao daal di jël ay responsabilités am daal di baal kookee di Khalifa rappeur daal di retirer plainte am bi nga xam ne moom moo saw boo ñu daal di koy convoqué li ni mel teewul yoonu réewu Sénégal daal di wéyal liggéeyam ba kookee di Khalifa rappeur actuellement moo ngi ci kaso bi ñu daal di denc. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.